يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة أنل بها وطري. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk dimanche ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru février 2022 ci waxtu wi ñu toll di waxtu fajar daayira nuurul muniir ñu nekk fii ci Masalikul Jinaan di waaj ngir dem fële ca Poroxaan ca Serigne Cheikh Saliou Mbacké. mbokk yi waxtu wi ñu toll fajar jot na ñu war a dugg ci Masalikul Jinaan daldi joxe waxtu suba ndax inna salaata kaanat ala al mu'minina kitaaban mawquuta. mbokk yi fii mooy Masalikul Jinaan ginnaaw bi nu jullee ba noppi la ñu déparé fii ci Masalikul Jinaan nekk fii ci Colobane dëkk mali dëkk bu tedd bu sell ba dëkkub Soxna Jaara di Poroxaan. daayira nuurul muniir leer gi ji aji leeral seen bàkk mooy dawaamul xidma sax rekk ci liggéeyal sëriñ bi macha allahu taala. ni nu ko baaxoo di ko def weer bu ne ñu jël benn ci waar yi ñuy fas yéene liggéeyal sëriñ Saliou Mbacké ndax ma waxoon ne li ma gën a bëgg ku ma ci dimbali mooy sama daara yi ndax la ma fa war bu ma ko ñëpp bàyyee ma jug def ko kon ku ma ca wuutu dimbali nga ma. dégg loolu xam loolu tax daayira nuurul muniir weer bu nekk ñu jël benn ci waar yi bayal ko sëriñ Saliou Mbacké jëm ca xalifab sëriñ Saliou Mbacké moom Cheikhul Khadim di sëriñ Cheikh Saliou Mbacké. weer bu ne daara bu mën a nekk daayira nuurul muniir daañu ko fa fekk jébbal ko waar yooyee. weer ba la ñu génn jébbaloon nañ ko waarub dàll yi fekkoon ko ca xàbbal. dimanche 27 février 2022 ñuy mottali seenub yéene ci waaru bool yi jëm Poroxaan. yegsi nañu fii ci Poroxaan fii ci kër Serigne Cheikh Saliou Mbacké jàmbaaru diine lislaam yitteem yépp mooy taxawu daara yeeg jàkk yeeg jumaa yi. mbokk yi Poroxaan gii nu ñëw nag kenn mënul tudd Poroxaan te tuddloo Soxna Jaara Buso. looloo tax ma bëgg leen fàttali tuuti ci jëmm ju tedd jooje mu nekkoon soxna bu am tolluwaay ak dayu bu rëy ci diine lislaam rawatina ci yoonu murid. turam dëgg di Mariama Bousso gane àdduna ci atum 1833. soxna jaara nekkoon jigéen bu sell moo waraloon ñu doon ko wax jaariyatullah. mësul mooy waxtu julli ku miinoon toog di wéetoog boroomam lu dul sax weeru koor daan na faral di woor lu bari lool moom soxna jaara. dundam gàtt na lool ci zaahir ndax fanweeri at ak ñett rekk la dund waaye nag ba tey mi ngi doon lumière buy reflété wu ci àdduna bi. te alquraan ne wala taxsabanna allazina qutiluu fi sabilillahi amwaata bal axyaa'un inda rabbihim yurzaquun. moom soxna jaara bu daan liggéeyu këram wala muy wuti ndox ci diggante këram ak teen ba daan na faral yëkkati dalaa'ilul xayraat. ku fonkoon alquraanul karim li ëpp ci ay waxtoom daf ko daan jàng alquraanul karim ak bàkk yonent bi ci ay salaatu ala nabi. alquraanul karim bind na ko ay yooni yoon ci loxoom bu tedd ba mësta ñaxtu mësta tàyyi ci digganteem ak boroomam ak sangam sëriñ Mam Mor Mbacké moom soxna jaara Buso gane àdduna 1833 génn jamono 1866 dund 33 ans waaye mu mel ni ku dund ay junniy at ndax résultat bi mu fi bàyyi ba tey mi ngi doon leer buy niital àdduna bi yépp. daayira nuurul muniir ñoom ngeen di gis noonu ñuy wàcce bool yi ñu indi fii ci Poroxaan fas ko yéene jébbal sang bi di Serigne Cheikh Saliou Mbacké. وبسر
bi ñu wàccee bool yi ba noppi janoo nañu ak moom ca sellaay ba ca leer ga ca xol bu sedd ba ci li ko daayira Nuurul Muniir indil mu ñaanal leen bég ci ñoom. ginnaaw bi ñu ziyaara ba noppi daayira Nuurul Muniir ñu teewlu sëriñ Chouaïb. aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa Nuurul Muniir dawaamul xidma ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare yéen ñëpp di leen nuyu te di leen ziyaare fii ci Poroxaan tey jii nga xam ne mooy dimanche di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru février ni ko daara ji baaxoo defee rek dellusiwaat nañ fi ànd ak sëriñ Ibrahima Ndiaye ak sëriñ Alhaaji Saw sëriñ Maam Mbacke Boy ñëw fi ngir indi waar wi nga xam ne mooy waar bool yi fekk fi sëriñ bi liggéeyu bool yi toll ci téeméeri bool ak juróom benn fukk ñu jëloon téeméeri bool yi ngir jébbal ko sëriñ Cheikh Mbacke bi yàlla dogalee itam ñu gis ko dafa mel ne moom bi mu gisee bool yi rek la ci ay waxam jëm daal di laaj li mu bool yi ñu ne ko téeméeri bool la mu laaj ndax dafa ànd ak kubéer wala ñu ne ko déedéet ay boole kese la mu ne lii de ñëw na fuñ ko soxlaa ñëwee na fuñ ko soxlaa daal di ne ci bu ma doon egg xel kom de gis bu daal ne bu fa eggee de liggéey bu egg yàlla dogal nag bi mu waxee loolu ba noppit ba ma jëlee kàddu la ma ko wax rek mooy amatuñ dara lu ñuy wax ak yow ci indi addiya lu dul yàlla nañu ko yàlla nangul ndax ñëw nañ fi ay yoon lu nekk wax nañu la ko lu nekk wax nga ñu ko loolu itam bégloo ko lool mu ñaanal nu nun ñëpp daara ji sunu borom yokk man gi te nangul ñu jëf yi te yàlla dimbali ñu ba ñu yàgg ko fee fekk mu xamale itam ne day jëf joo xam ne nii dafa bokk ci yitte yi te loolu firnde ji mooy bañ ko indee rek la daal di taxaw ci ne nañ ko yóbbul xel ko daal ñuy wax nañu bu ñu eggee maam Cheikh Mbaye ma fa nekk nee leen ko na ca jël wàllam te téye lii seenub cër la moom bu taxaw nga xam ne loolu kon luñ soxla woon di ko xaar lii nag dafa répété wu beesaat waaye bu ngeen fàttalikoo lu mel nii kenn xamul ñaata yoon la dal ci daara ji mooy yóbbu addee joo xam ne fañ ko war a def ma nga taxaw di xaare ay yoon la bii nag dafa firndewu waat ginnaaw nag mbir mi day dem rek di ñëwaat moo tax ñu wax sëriñ bi ne ko soxlawul ay wax nun kan dañuy ñëw ñaan yàlla nangul ñu jëf yi dolli ci itam xerew lu suñuy nopp ndax dinañ fa jot ndigal luñ mën a jëfe mbir suñu jotee ndigal lu bees jug jëfi ko suñu jotul ndigal lu bees dellu ca la ñu nekkoon waaye dawaamul xidma bi ci Nuurul Muniir moom xalaa kulli xaalin jamono bu jot rek moom la ñuy saxal moo tax sëriñ bi sëñ Cheikh bu ngeen xoolee dafay mel ne sax ay waxam ak jataayam ak Nuurul Muniir nekkatul jataay sax daanaka lu dul jataay maanaam nit ak njabootu këram ndax nit di def bu ay nit ñëwee ci sa kanam nga déglu leen ñu wax laa wax ñu toog déglu la nga tontu leen a tontu loolu weesal na ko sax diggante mu Nuurul Muniir
bu ñëwee waxtaanu laaj tontu lenn lu ci ne mu bëgg a xam na mu demee fa mu toll nga xam ne loolu day mel ne liggéeyu nit ak ay jëwriñam foofu la toll ak Nuuru Muniru te nag dëgg la mëni su ko weesu de radiyallahu anhum wa radu anhum bi ko yàlla di wax ci alquran te wax ko sahaaba yi xam nga ne ngërëm moom mooy xaatimatul maqasid ku yàlla ne ciix ngërëm jox la ko lan moo desati amul lu gën a des wa ridwaanu min allahi akbaru zalika huwa alfawzu alazim alfawzu alazim li nit di gis di ko xalaat yëpp wala nit di jëf di ko bëgg ngir am ca fawzu alazim mi ngi ci biir ridwaanullah loolee nag bam ñu ko waxee ba léegi danoo war a jàpp ne sëriñ bi yëkkati nañu ci étape ba ñu àndee woon ak moom yóbbu ñu ci étape bu nag kenn ku ci ne fas yéenee nekk nag biddiw boo xam ne nii da nga dimbali jaam ñi bëgg egg foofu ashaabi kan nujuumi bi ayyihi muqtadaytum loolu mooy moo war a nekk taxawaayu yaakaar naa kenn du sori ci Nuuru Muniru moo xam ku nekk bitim réew wala ci réew mi bay jàpp ne xañ na buñ fa jógee danañ fi nettali discours déedéet sëriñ bi ñun loolu weesu nañ fàttaliku damay fàttaliku ñaar rek maam li nga xaw say ni mooy ñaari xocc xala mooy catle ak catle su ngeen fàttalikoo jataay yi ñu njëkk am ak sëriñ bi bokk na ca bi muy wax naan allasina tabaahuhu fi saati usratin min bahdi ma kaada tasiixu xulubu fariqin minhum ne Nuuru Munirun am na lu mu misaal am na lu mu njëkk a wax ba ne bëri na mbooloo yoo xam ne ginnaaw sëriñ bi ñu ngi fi woon waaye ñu bëree bëri giseetu leen ñun nag dafa mel ne mu joxe woon misaal ci saxaaba yi nga xam ne ba yonent bi dem Tabuk di xare ji te ñu àndoon ak moom ca fa mu gën a méttee fa mu gën a tànge aaya boobu ci njëlbeen bi fi sëñ bi door sëñ Saliou door a jóge sëñ Cheikh aaya boobu la tàmbalee Nuuru Muniru xam nga aaya boobu aaya lan la aaya ku war a liggéey aaya ku war a jëf aaya ku war a futteeku ku war a rey bakkanam parce que mi ngi ñuy jox misaal ci aaya boo xam ne xare bi gën a métti ci xare yi la bokk loolu mooy cat lu njëkk la waaye léegi booy dem di dem mu lay wax di la wax ba ne radiyallahu taala anhu wa radu anhu xoolal fee nga tàmbalee ak fii nga egsi ab dox day yem di léegi nag nit ki bu am na foo xam ne boo fa eggee nag maa jàpp ne kenn ku ne ci Nuuru Muniru dafa war a jàpp ne jëwriñ la liggéey bii nu weesale suñu xel ne bu ñu ko defee nag dañoo war a weesu sax ni di wax ne bu ñu ko defee du ko defut damaa jàpp ne fii ne xilaami alayha daynu qattin yuri si noonu loolu nu war a dal dañoo war a jàpp di jëf ji bor la boo xam ne nii wéyal ko sunna la war a nekk ci ñun kon ñi ngi sant mboolem Nuuru Muniru fu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew ñëpp di leen jaajëfal bu baax di leen jottali nuyee sëriñ bi ak i ñaanam ak i cantam ak xolom bu sedd di fàttali nag lii nekk ci sunu kanam muy waaru Tichy ginnaaw bu nu santee bu baax sëriñ Alxaaji Saw mi nga xam ne moo yoroon waaru wii tey ñu jébbale ko ñaanal yàlla fay ko ci coono bi daal jëpp bokkoon ci lii tam féete leen ci ba yéwénal ko di wax sëriñ kon Arfan ne ko kon Tichy yaa ngi noonu toll nañ ci waaram toll nañ ci waxtoom kon nag ñi ngi ciy soññi ñëpp ci mois de mars bii nga xam ne moom la ñuy dëgmal nu fas yéene la ñu utoon daaw ci ay mètre lu ko ëpp tey ñu fàgguwaat ko loolu ñu ngi ciy soññ ñëpp te bañ a gàllankoor dara ci waaru koor gi ndax xam ngeen ne mars daanaka boo ko jeexalee yaa ngi ci Ramadan kon ndax Ramadan bi ci njëlbéenu avril boo xoolee lay doon njëlbéenu avril kon góorgóorlu rek ci waar Tichy yi mu bañ a génn marché bi mooy tax nu am tawféexi nag mën a matal koor gi ginnaaw loolee nag nu songu ñaari bis yu mag ya mooy màggaluk sëriñ bi ak gàmm ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañ ci yàlla defal ndimbal yàlla nañ ci yàlla defal tawféex wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw kàddu sëriñ Chouaïbou daayira Nuurul Munir ca la ñu dem ca bërëb bu tedd ba ñu denc soxna jaara bi ñu fa yeggee nii la ñu def Remade
allahu akbar ginnaaw bi ñu noppee fii ci bërëbub soxna jaara buso daaira nuurul muniir ñu nga dëgmal xelkom fas yéene yeggali beneen liggéey foofe ca xelkom ci yeneen daara yi ngir jébbal leen ñoom itam ay bool ak ay saaku suukar macha allah yegsi nañu fii ci xelkom gis ngeen leen noonu ak oto bi fi ñu taxaw di wàcce di dugal ci daara yi ndongo daara itam am na nu ñu teeroo daayira nuurul muniir ci ay xasaa'idu cheikhul xadim ñu teewlu leen